ndigalal Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ci ndigalal Serigne Pape Malick Sy yor kadduk njabootuk Cheikh Sidi Hadji Malick ci ndigalal Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Fata Sarr ak njabootuk abnaa u hadratu Tijaniya ñoo leen di yëgal hadratul jumaa bi ñuy def aljuma ñetti fan ci weeru mai ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye ndigal laa ngi bàyyeekoo woon ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. dama naa kontaan ñu lal malaanum wasifa 120 mètres tijaan yi wër ko def benn xadratul jumaa ca Dakar. ren ci xadratul jumaa bi am na juróom-ñaari mbalaaneel wasifa yi ñu doon lal ca Fass Serigne Fata Sarr da ko indi ñu koy lalaale ci stade Amadou Barry mbokk yi ñu ngi leen di woo te xadratul jumaa aljuma ñetti fan ci weeru mai. bés boo xam ne nag kenn moomu ko ku dul Cheikh Ahmed Tidiane ñëw leen yéen tariqa Tijaaniya ñu àndandoo nekk benn